mbokk patriote yi wa mojib di aussi jeune pastef yi wa gps di aussi mouvement des enseignants ñukay wax monep du nuyu suñu camarade yi ñu gungé tay ci conférence de presse bi di wa coalition yéwwi askan wi di jël nuyo bi diko tek ci candidat bi nga xamné mom lañ tan mu jital coalition bobu muy monsieur le maire Adam Massar man may Alassane Touré nek membre ci pastef Keur Massar Nord li waral suñu dajé bi nak moy ay bëss yi ñu genn dañu dégg ci presse bi né pastef Keur Massar Nord dafa genn ci coalition YÉWWI askan wi lolu nek nak lo xamne dafa woro ak realité bi am buñu xolé fiñu tollu tay ci politique ak enjeu yi élection yi am ak enjeu yi nga xamanteni ni mom lañu dekkmal ci 2024 da fay dal di jaadu ci ñun ñu indi ay léral ci information yoy li deug moy pastef Keur Massar mësula genn coalition YÉWWI askan wi tay nak lañu gëna deggu lañu gëna sax lañu gëna am pass pass ci gungé suñu candidat bi di Adam Massar and ak mom dem ci élection yi gagné ko ci bëssu ñaar fukki fan ak ñett ci wéru janvier inshallah amna nak ñu fi joggé nekkon pastef genn dem défendre yenen liste waye ñu xamné loolu deppowul ak gis gisu président Ousmane Sonko deppowul ak gis gisu parti bi di pastef les patriotes da yakarna discoursu bi nga xamné def nañ ko demb xam barki demb ci tiwawon rek doyon na pour tontu lolu donc wessuul ñuy talal loxo kep ko xamné ni patriote nga te gëm projet pastef te gëm parti bi ñu lay talal loxo ngeen ñew liggéey ci biir coalition YÉWWI askan bi ndax ndamu coalition YÉWWI askan bi moy ndamu Sénégal moy ndamu peuple bi té moy ndamu askan wi kenen ku nek ci lenen nak xamal né yaangi liggéey contre ñun xamal né li ngay dox c'est contre Ousmane Sonko c'est contre le pastef assalamu alaykum wa rahmatullah walu choix candidat pastef gis nga problème interne pastef bokul ak la nga xamanteni ni ça se passe au sein de la coalition coalition ba ay parti yu bari sunu naw les partis bari ñoo fa nek naw les partis bari ñoo fa nek ñu am commission nationale d'investiture bo xamne ñom ñoy arbitrer voilà ñom ñoy arbitrer commission d'investiture ñom ñoy arbitrer donc ñom ño xam yeen critère lañuy référé wu en tout cas ñun ñi fi téw ñi amna ay candidat yu fi nekkon fi amna ay candidat yu fi nek bi nga xamanteni ni nouvelle bi exi na ñu xamne suñu frère Adam Massar lañu tan mais ñun ñep dañu plié wu and ak mo jëmu ñu lidden ci ban critère lañ ko tané ndax dañu xol li ndax dañu am ay critère de sélection xoluñu lool liñu xol moy intérêt coalition bi liñu xol moy intérêt Sénégal fimu toll ni nekkutuñu ci waxtu wérante ak ay wax ñu ñaaw liñu dekkmal mo ñu ëppal soro projet bi ñu gëm bëgg ko xex mo ñu gënal suñu jëm yi ndax du pour sax pour ñun wala suñu ay doom waye ngir suñu ay sëtt la té
ñun fiñu toll ni ku nekkul ci biir coalition yew askan bi yakarna buñu xeyé ñun lijeenti wuñu ci lo nekk lenn rek moñu ñor moy fexé ba suñu candidat bi gagner lenen nak luy xew fenen wax deug yalla ñun lolu du suñu problème quoi benen bi ngiss moy dañu ngiss wa pastef sud di jappalé wa pastef nord wa ñaari commune yu bokul la pastef keur massar nord pastef keur massar nord la sud nak ñom lañuy waxtané ak lañuy déggo ak nañuy doxalé ah man sama tank joté wu fa té amna yaakar né lolu mom yeguma ci dara taxawuma ci dara yi ni dal la ko gisse ci presse bi comme ni ngeen ko gisse dañu wax ni te général ñu naan problème interne passé de est ce que ñu leen wax na ñu leen deggal dene mi nga xam ci ñu région bi benen kaat ma wala wala sangal ci passé de ñu jëlé dem ko effectivement c'est des membres de pastef c'est des membres de pastef Keur Massar qui sont sortis de la ligne de pastef voilà ils sont plus sur la ligne de pastef Ousmane Sonko wax ci tiwaawone rek leral na lepp